loolu lañ bëgg andiwaat fii toog rek waaw kii bu mu génn kii bu mu génn kii bu mu génn ñu def ko ci kayit bu ndaw jox ko directeur police ñu yóbbu ko ñu yóbbu ko kii aéroport c'est pas normal. ñun ragaluñu ku ñu woo ci teranga ñu tontu la ci teranga ku ñu woo nag ci jaay doole réewande xamadi da nga ci am ba mu doy sëkk. Ousmane Sonko barricade nañu këram 60 jours te teguñu ko ci benn yoon. waaw dama ne. tëj nañ ko tere ku mu génn. tere njabootam génn. tere ay doomam jàngi. te teguñu ko respecté wuñu les formes. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Pape Malick Ndour avant ak Pape Malick Ndour après Maimouna Ndour Faye nag tey moom ànd naa ak moom tey kontaan naa si moom trop nañ leen dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi léegi. Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di avertir la récréation est terminée parce que la jeunesse elle est debout la jeunesse est engagée la jeunesse est déterminée à faire face. ñun ragaluñu ku ñu woo ci teranga ñu tontu la ci teranga ku ñu woo nag ci jaay doole réewande xamadi da nga ci am ba mu doy sëkk. ñun ragaluñu dama ne ñun taxaw nañu kem taxaw nañu jonn taxaw nañu pour faire face réew mi kenn moomu ko réew mi kenn du ko yàq damal su ma leen ko waxee war nañ ko gëm war nañ gëm ne réew mi kenn du ko yàq et bu soobee yàlla le 14 le 15 ak le 16 on fera face à toute sorte de mobilisation venant de l'adversaire. Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi bii mooy dernier avertissement l'heure n'est plus à la parole. waaye nag tey si ñu gën a am kontaan mooy la jeunesse du Sénégal ndax nag daf leen woo ci xeex nan leen ku dee sa yaay juraat ñun waxuñu loolu fii ku fi dee ñu doon sa jabar moom su dee ñu doon jabaram donc balaa muy wax daay jàmbur yi nañu juraat moom na préparé jabaram ne ko soo deewee. ñu toog rek waaw Cheikh Amadou Bamba déporté loolu lañ bëgg andiwaat fii toog rek waaw kii bu mu génn kii bu mu génn kii bu mu génn ñu def ko ci kayit bu ndaw jox ko directeur police ñu yóbbu ko kii aéroport c'est pas normal ñoom waruñu woon def loolu. soo waxee nag ñu naan waaw li ngeen fi def mais ñun lu ñu fi def dañ ko assumer te lu ñu fi def man jàpp naa ne ci yoon la tegu woon. mais dafa am tamit. et qui peut le plus peut le moins. dafa am aussi non même maa daanaka qui peut le plus peut le moins. tu n'as pas besoin de faire ça pour montrer ta puissance. mën nga dara demal nga jaar ci procédure normale mais du ma ko def parce que damaa bëgg wane ne man lu ma neex laay def loolu la ñu bëgg ne du fi am. dafa am aussi des bon dafa c'est dommage hein que nit ñi di ko gis sous l'angle de fayanto. dafa am des sympathisants du Premier ministre qui disent que Ousmane Sonko barricade nañu këram 60 jours te teguñu ko ci benn yoon. waaw dama ne. tëj nañ ko tere ku mu génn. tere njabootam génn. tere ay doomam jàngi. te teguñu ko respecté wuñu les formes. waaw léegi Maimouna loolu bu mu amee am na Sénégalais yu bëri yu jàpp ne du yoon. mais sénégalais dañuy wax est-ce que déglu ngeen. waxaar non dinaa ñëw si loolu. xaar rek. sénégalais la presse en a parlé. non su ma bàyyi léegi ma yeggal li ma bëgg wax de am na sénégalais yu bëri ne loolu du yoon sénégalais yooyu ba léegi ñu ngi fi beneen bi bu ñu ko defee ministre de l'intérieur da doon andi ay explication à ça mais ñoom ils n'ont qu'à nous expliquer. bonne explication non wax nañ fi ay problème de trouble à l'ordre public wax nañ fi lu nekk non attends xaar rek wax nañ fi lu nekk mais ñoom au moins nañu expliquer. lan mooy ndeyu xëy suba teel xëy suba teel boo ko teree dem ak ñëw. waaw da nga ko war a sukkandiku. waaw ci procédure. waaw mais bien sûr da nga ko war a notifier. mooy li ngeen di réclamer nii actuellement. c'est ça et à l'époque vous ne l'avez pas fait aussi. mais moom la expliqué dama leen ne suñ ko defoon tamit ñaar la am na ñu bëri ñu jàppoon ne loolu amul te yaakaar naa loolu moo ñu fi jëlee yaa ngi dégg beneen bi mooy bañ fa tollee ba nga ko doon wax ministre de l'intérieur au moins dana joxe explication mais toog rek nit dem nga ne ko doo fi jóge le lendemain nga toog en conseil privé ay ñaari nit ñetti nit juróomi nit wër la des agents de la primature ngay wax loo xam ne wane ne man maa am doole man maa mën maa am sañ-sañ nekkul loolu la ñuy xaar ci moom. voilà su amee doole am sañ-sañ na wax ministère de la justice mu accélérer les dossiers yi ñu war a jàpp ñu jàpp leen ñu war a woo ñu wuy ji su ko defee au moins si 1 an yi ñu jëm ñu xam sàcc yi ñan la ñu tëj leen xam ñan ñoo jub ñu bàyyi leen continuer politique
Sénégal am jàmm man loolu laa gëm loolu laa bëgg loolu laa gis. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa leen di sant bu baax a baax di leen ñaan nag ngeen di gën a abonné di gën a aimé vidéo yi di gën a partagé comme ni ngeen koy defee comme d'hab sama gars yi tey Pape Malick Ndour lañ leen indiloon tey dégg ngeen li nga xam ne loolu la waxoon avant seen temps biñ nekkee ci nguur gi ñoom waa APR ak li nga xam ne loolu la wax tey. loolu mooy wane ne yàlla kese moo fi nekk man nag tey laa ànd ak Maimouna Ndour Faye ndax am na ay question yu am solo yim ko laaj gis nga Ousmane Sonko li mu doon daj jamono Macky Sall ñoom xaaj bi sax dajaguñ ko quoi ñu naan dañuy kaas quoi lan moo tax buñ demee bëgg a tukki ñu leen di tere loolu la ñuy nekk di kaas quoi nii di yuuxu te Ousmane Sonko ko ñu lëm fi mu dëkk ñoom lañ tere woon ñu génn teguñ ko fenn indiwuñ ci ay benn leeral mu naan Antoine indi woon na ay leeral affaire yooyu noonu ay explication yoo xam ne mooy moom sax d'accord na ne ñoom ñoo tooñ quoi bañ na ko Pape Malick Ndour si boppam d'accord na ne ñoom ñoo tooñ ndax wax na ko nee na ko xëy na ñun defoon nañ loo xam ne Sénégal yi xaaj bi yëpp dañ ne woon du yoon quoi te seen daanu booy xool si loolu la jógee quoi te muy dëgg tamit def ngeen seen erreur nangu ngeen ko instant bii nii nangu leen rek lu ñu leen teg na ngeen ko tegoo quoi Maimouna Ndour Faye da la laaj lan moo taxoon ngeen barricade Ousmane Sonko ci këram ay fan 60 weer ak lu teg ñu barricade Ousmane Sonko ci biir këram ay doomam duñ génn ay soxnaam duñ génn ay dëkkandoom sax duñ génn ngeen teg foofu seeni police ak seeni gendarme pour Sonko bañ a génn quoi amul fenn foo xam ne yéen mën ngeen ko fa teg jël ko jàpp ko yóbbu prison Sénégal yi yëpp di jooy loolu noonu tey jii nii nag loolu yëpp jeex na quoi fi ngeen doon nekk naan Sonko nii bu génnee dañ koy def lii comme ni nga ko waxee ci fi premier comme ni nga ko waxee ci départ bi rek yuuxu nga fi lu nekk fëgg nga sa dënn yaakaar yow yaay yàlla bu ndaw quoi mais tey jii nii loo gis affaire yi fan la mujjee quoi gëmoo leen ne Sonko moo ci pouvoir bi instant bii nii gëmoo leen ko quoi. léegi nag ngeen di jéem a kaas Sonko lu tax gaay bind seeni kayit pour gaay buñ de bëggee tukki ngeen tere leen ñoom ñoo tey loolu sax lu ndaw la quoi ñun yéene nañ leen du ëpp loolu noonu yéene nañ leen ñu tëj leen ci kaso bi dañoo bëgg Sonko ñëw fayu liñ ko def yépp mu fayeeku ko loolu mooy seddal suñu xol yi lan moo tax Sonko mën a baale quoi lan moo tax ngeen jàpp ne Sonko day ñëw rek baal leen yéen li ngeen fi def yëpp askan wi léegi yéen ngeen naan da ngeen di jéem a génn di jéem a ay joxe ay explication non Pape Malick yéen Sonko dafa baax rek Bassirou Diomaye Faye dafa baax quoi moo tax ñu bàyyi leen ngeen di taxawal si biir dëkk bi ba léegi di toog ci plateau yi di am loo leen di wax quoi nii waroon na fekk ñu fàtte leen ñun ñu fi nekkoon di toroxal nit ñi ñoom ñëpp lañ jàpp loolu moo nekkoon yoon loolu moo waroon a am suñu xol sedd quoi yéen fi doon rey askan wi yéen fi doon tëj askan wi li askan wi dund 2021 ba léegi yéen gouvernement Macky Sall yéen a leen ko teg te ba coono boobu noonu ba léegi nii mu ngi fiy am ba léegi nii li xew Sénégal fii nii yépp coobere Macky Sall la quoi jeunes yii nii di dem di tukki ji di dee si ndox mi yépp liggéeyu Macky Sall la yaa ngi nekk ci réew 12 ans réew mi avancé wul demul fenn jeunes yaa ngi gën a pauvre père yaa ngi gën a dee ñuy wuti ay dépense bu dëgg bëccëg ñuy daw réew mi métti jeunes yi mënatuñ seetaan loolu noonu ñu ne foog dañuy dem bay des ci biir ndox mi loolu noonu yëpp yéen a ko liggéey tey jii nii ku génne naan da ngay dal ci kaw Ousmane Sonko naan lim digg woon defu ko réew est-ce que mot nañ ko réew boo xam ne yàq nañ ko 12 ans ñu yàq ko est-ce que nit mën na ñëw rek ci 4 mois defar ko est-ce que loolu tamit mën na nekk sama gars yi foog ngeen muñ foog ngeen dal gars yi danañ defar réew mi de incha allah gars yi dinañ defar réew mi waaw danañ defar réew mi amoo leen loo leen di kaas yéen waa APR yi yéen lu ñu leen deful rek ñun def ñuy metti dañoo bëgg ñu teg leen lu metti bu ngeen yëg ni li ngeen doon def lii mooy fay bi quoi
pour beneen yoon kenn si yéen bu rëccee bu nekkaat président dana xam ne yàlla jubla santaane xëy rek ñu fal la nga nekk li la neex yi jàpp ne yow daal comme que Sénégal yi fal nañ la instant bii nii lu la neex def quoi di rey doomi aadama yi comme si ay xar lañ wala ay bëy bëgg nga génnee si noonu quoi loolu mënul nekk. buñ leen waxoon ne ñii dañuy gañ ñëw toog tamit bàyyi leen ak seeni xel yéen war ngeen weddi loolu noonu ndax def ngeen fi loo xam ne ñun war nañ fayeeku Pape Malick Ndour ay Mame Mbaye Niang ministre yu bëree ngi fii nii dañoo war a dal seen kaw comme ñoom niñ dalee woon ci kaw Ousmane Sonko loolu mooy yoon te loolu moo war a am tamit yéen lan ngeen bëgg léegi yéen ñu bàyyi leen ngeen dem quoi génn réew mi comme si yéen dara xewul comme dara xewul quoi ñu bàyyi leen ngeen génn réew mi dem est-ce que boo leen demee da ngeen ñëwaat am na ñoo xam ne dem nañ ba léegi ñëwaatuñu ana ñu ñoom fan lañ nekk yéen ngeen bëgg ñu bàyyi leen ngeen topp si ñooñu noonu loolu du fi amee de du fi amee li ngeen fi ji foog ngeen góob ko loolu dafa leer gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like Pape Malick Ndour la woon ak Maimouna Ndour Faye sama gaay jaajëf